est-ce que xam ngeen da nga woote ci àdduna xam ngeen loolu ñii laa koy laaj ah. man albo laa war a indi. mais maître daal la xam lu ma koy def. alhamdulilah bisimilah alhamdulilah jërëjëf Serigne Touba. dinaa ma sant yàlla bu baax. jërëjëf yéen a sant sama ñaari waajur bu baax. sant sama Serigne bu baax. sëñ Abdou Karim Mbacke borom Makarimal Akhlaq. di ñaanal ñëpp jàmm. di rafetlu fi nga ma fekk muy saal bi ñu entraîné. di nuyu coach Sall. ak coach Zilba. ñooñu entraîné ak waa Maroc laat. borom Maroc ak awa borom saa bi maa ngi leen di woo. di wax leen nag. ñun mbëri ay noobu la. mbër mu ne am na yaayu mbër wala bàyyi mbër bu xam ne. da ko bàyyile boppam muy journaliste yi muy dara. da leen di yombalal seen liggéey. du ma ne Madou ay sama yaay la rek ma koy daw. donc war maa jël ci interview nga ko bàyyi. wala awu sama papa la. ñu koy daw loolu ku mën a yàq nit yokk sa bopp. lu si gars yi bàyyi xel. deuxième message bi mooy. suñu digganteeg homme de tenue mbëri nañ siy bàyyi xel mooy leen mbër si kaw si koñ noobul la. ndax yow war ngaa liggéey sa bopp ba bu jàppee nit boo demee commissaire may mu may la. loolu lu ñu war a liggéey la bu baax a baax a baax. du nuyu suñu collège yi paate. du nuyu nag waa Guèye waaye yëpp. du nuyu sama papa maître tan ba Abdou maître Thiatou kan. waaw maa lay ziar bu baax. wax auzu billaahi mina seytaani rajiim. dina bu loolu weesu maa ngi nuyu sama yaay bu baax a baax a baax. di nuyu sama papa bu baax a baax a baax. di nuyu waa Boor gi ma jóge maa ngi nuyu bu baax. di nuyu waa Medina bu baax a baax a baax a baax. di nuyu sama yaay Nogoy nga xam ne kenn la si man. di nuyu kenn si man mag ne jama yaa ngi maa ngi koy nuyu bu baax a baax Kees Ndiaye yàlla nga koy Aliou Sile yaay jaara borom àdduna bàyyi ma kenn fépp fu maanaa nekk foo xam ne yaa ngi ñaanal ci sa kër maa lay nuyu bu baax a baax a baax a baax di la waat ci man di nuyu tonton Ngop di nuyu tamit kenn si man muy tonton Ndoye tonton Ndoye maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax moom si maa ngi koy nuyu di ko waat ci bis bu baax a baax a baax xam nga di nuyu kenn si man muy sama lépp kenn si man sama lépp xam nga ñu gën ko xam si maam Cheikh yu séeri asu maa ngi nuyu bu baax bu woote bis xam nga di woo tamit di war ñu sopp moo tax nga si saa sama doom yaay bàyyi ñëpp. gars yi toog fii ak amateur yi nee nañ combat bi moo war a dàq ci journée bi lan moo koy neexal. déggoo lu ma la kii Thiatou Wala yaa may gis su ma la dawee si bëri wala ma daw la si xeex yàlla na ma daan ku dàq bëri. amiin yàlla na ma daan amiin. li may ñaan yàlla dama ne combat bii ku dàq bëri dàq xeex gën a am fit yàlla na yàlla may ndam. amiin yàlla ba alamin yàlla si ngeen bañ am barke amiin. amiin. Thiatou daa la wax yow soo taxawee dëggal sa bopp. waaw Serigne Touba Mbacke ma teg la loo mën sa góor mën sa teg. maa bu doole maa gën a féete xale maa dàq bëri. waaye maa ngi daan si kàttanu yàlla ak yéen. nga ko wax pour neexal lii rek. yaa mën yaa ko doole yaa daan si kàttanu yàlla. dama ne la Thiatou da nga taxaw ba dëggal sa bopp. soo dëggalee sa bopp ma def yow nit bëri une minute. loolu wax ni yàqu la. xale laa damay dem sama yoon. loolu wax ni yàqu la. dama ne Thiatou laa la man jamayaar laa. loolu wax ni yàqu la. Lamine. koo gis ñaa ko bu laal xal bi da koo laalagul rek. fi nekkati xal baa ngi nii laala. kon nag koo gis ñaa ko bàyyi xal bi da koo laalagul rek. kii du comprendre yow Thiatou doo comprendre. damay ñëw rek dégg buum. déggoo ma wax. buum buum ci mënu la ñàkk a tax. ku xam ko sax boo déggee teel xamal na teewoo. dama ne la. teel ku ma dégg xamal na teewoo. Serigne Touba Mbacke laa la gis Thiatou. ah lenn rek laa la ñaan dëggal sa bopp. loolu wax ji yàqu la. ku yàlla dëggal sa bopp. ak ku bëgg ko wérte te jëlee ko dugg boole. combat nii laa la wax si la ma waa lamb di sibile sapo. kii mais dafa la ko ri. taw ma la si bëre taw ma la si xeex taw ma la si lenn. sama wax yi juguma si ba léegi. Lamine. kii laa la wax du ma la kii. Lamine wax lu mu leer. Lamine man 10 combats laa def 18 ans sama benn morom defu ko si. Lamine. taalibe si Abdou Karim Mbacke laa. benn combat laa mos a bëre moo xam ne bëri naa 5 minutes. dégg nga ma taalibe si Abdou Karim Mbacke laa. naaru yaa awo fay. yaa may dégg. te moom nee na Baye Fall la. kon nag Baye Fall la. àdduna nag lu ci teel jox ko Baye Fall yi. moo tax moom xamal na xam ne mooy doo ko def. yow daal maa ngi sant yàlla bu baax. da ngaa bëgg a daan moo la dugal si man. déglu ma la de maa ngi lay sant bu baax di la gërëm. ñoo lay santee mooy da ngaa bëgg a daan moo tax nga jël loolu ba léegi juguma si. man waa boolu bi naa dañ maa yaakaar daaw ku ma jëm si law nekkul
moo may teel ba nga numéro. maa ngi woo waa bu baax di nuyu Père Diaw ak grand liw ñëpp di nuyu sama waa dëkk waa Mbel xaw maa ngi nuyu waa Mbel xaw bu baax. dama ne la Thiat yow laa la wax Caméra bu njëkkee doon point pompier bu sarse rapido bi péage bi ma si nekk dama koy pomp. waaye léegi xamal naa la ko de. foo comprendre da ngay yëngu oto gendarmerie bu nag mosoo koo gis fenn. billaay wallaay waaye xamal naa la ko moom. oto gendarmerie bu nag circulation mosoo ko gis fenn. yaa am taw sax rapido. maa mën maa boole maa dina féete. waaye maa ngi daan si kàttan yàlla incha allah. loolu xam naa ko. kuy sama. billaay wallaay kuy sama. alors que nee na foofu la dem delloo ko sa bopp. dama lay rey. sa comprendre dama lay rendi. xam nga lu ma neex. ñëw ma woon ngay lapp maa ngi nii de. maa ngi nii loolu lay wax tàpp. Thiat bu Wallo moom. yaa toll si wane man ay wane ngoor ay jàmbaar man wane naa ko ñëpp na ko loolu yaa dama fa nga jëm nag fa nga jëm fa nga jëm. dama ne la yow ñuy déglu yëpp xam na may daan. ah yow da ngaa neex da ngaa gàtt. jërëjëf nee na Nogaye mooy yaay. su nuyu bi jàll na bu baax. Sam Ginda Diop Mamour Babou Lamine Babou grand Youssef France grand Pablo grand Abouka maa leen di woo bu baax a baax sama papa lay syndicat amu fay président Idy Wallo Papa dina taxawaayam si lépp di ñaanal sama bopp ndax di ko ñaanal Aliou Seye numéro 2 di ko ñaanal Baye Ndiaye di ko ñaanal Mbaye Diop Safar di ko ñaanal Aliou Seye Junior ndax bu dul dara yàgg na di woo waa Guèye waaye képp nag di woo sama doomu ndey Bougane Gueye di woo képp kuy ñaanal Thiat bu Wallo foo nekk maa ngi lay woo bu baax a baax sa làmb ji di woo yaa ngi woo maître bi jaarale ko aussi. waaw maa ngi woo maître Dar waaw. maître Dar. Lamine. waaw fi mu nekk ma koy yóbbante yàlla la. àndaw. fi mu nekk ma koy yóbbante. non dem na non nañu ko.
moo di doomu léegi peinture bees moo fi nekk kenn du ko yàqal dama ko war a tax si kàttanu yàlla yéen sama bakkan bii laa yàlla ko yàlla def dégg nga la wax su ma yëg kër gi yàlla man maa lay suba fu mu leer aywa continue Pape Mama Fall boo jàppoon dama la ko jox Pape Mama Fall Daouda lan la Daouda borom marché poisson Pape Lo waaw grand Pablo waaw maa ngi ko si woo Serigne Gueye Mouride Sadi Cheikh Batora waaw Ibra Sadi Cheikh Batora waaw dama ak Ibra Sadi ak Ibou Dia Serigne Gueye Dior lan la ni Dior lépp Dior lépp international Baye Faye ak Baye Faye bon ñetti mbaar waaw maa ngi ko si woo baax a baax Ibrahima maa ngi ko si woo Ibrahima Dieye garde pénitentiaire sama papa sama xarit ak Dieye Seck promoteur maa ngi ko si woo Dieye nag sama combat yëpp maa ngi lay woo ngir yàlla ngeen bi